juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki niki tey ci àllarba ji ndongo yi nag daal di sëgg ci examen certificat de fin d'études élémentaires ak entrant bu 6e ngir amal rek seen ab lijaasa bu njëkk ci réew bu Sénégal. ab mémorandum bu toll ci fanweeri xët ak juróom-ñett la waa Pastef daal di xaatim ngir indi ay leeral ci jàppante yi fi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weeru juin di ngeen dégg ci biir xibaar yi kàddu yi El Malick Ndiaye. yore commission économique ak sociale jëm ci wàllum dialogue national bi ñoom nag amoon nañu ab réunion de restitution nit ki démb li ñuy sàkku rek mooy poñ yi nga xamante nag dinañ ko tënk ca boobu li ñu doxal ko ci anam yu mu waree di ngeen dégg kàddu yu bëy di añ ci biir xibaar yi. leneen luñ nar a waxtaane ci biir xibaar yi gouvernement bu Sénégal nag daal di sóobu rek ngir wàññi li nga xamante ni moo di ndóol ci réew bu Sénégal ginnaaw xayma yi nga xamante nag banque mondiale daal dina ko def ci réew bu Sénégal mbokk yi lii lépp ab tënk la nes kiis ñu yaatal. ñu àddu wax ci leneen gouvernement bu Sénégal nag daal dina sóobu rek ngir wàññi ndóol mi ci biir réew mi xayma bi nga xamante ne nag banque mondiale daal dina ko def rek fii ci réew bu Sénégal téeméer yoo jël juróom fukk ak ñeent ñi nag dañu daal di ndóol ci réew bu Sénégal ba tax niki démb nag amal ab lancement jëm ci rapport bu banque mondiale ci koom bu Sénégal ngir rek daal di xool naka la ñuy def ba mën a dimbale ñi nga xamante nag seen loxo jotul seen ginnaaw. Aminata Sow mooy délégué général bu wàllum protection sociale ak solidarité nationale ñu teewlu ko. ñu ñëw banque mondiale daf ñu invité pour jébbal ñu rapport bu mu def ci situation économique bu Sénégal ci rapport bi nee na que taux de vulnérabilité bi mu ngi toll ci 54% maanaam sénégalais boo jël mais vulnérabilité la sénégalais boo jël téeméeri sénégalais boo jël. xaaj bi yëpp dañu nekk ci vulnérabilité boobu mooy ni que am na ñoo xam ni dañoo nekk ci pauvreté am na ñoo xam ni nekkuñu ci pauvreté waaye dëgëruñu dëgëraay boo xam ni bu choc amee comme ni Covid bi amee dañuy nekk ñoo xam ne dañu pauvre loolu la rapport bi wane tey. léegi ci wàllum ciblage wax nañ ci biir waxtaan yi tamit wax nañ ci lu bëri. que ciblage bi dañu war a boo ñuy tànn ñu ñuy jàppale ci filets sociaux yi ci protection sociale dañ leen war tànnin bi dafa war a jaar yoon tànnin boobu nag li ma ci wax mooy ni que nañu rafetlu li ñu commencé woon tànn ba am benn registre national unique balaa Covid bi di am parce que balaa Covid bi di am amoon nañu juróomi téeméeri junni ay nit ñoo xam ni tànnoon nañ leen ñu nekk ñoo xam ni dañoo nekk ci extrême pauvreté ci pauvreté ba nga xam ni bi ñuy jàppale nit ñi ci Covid bi foofu ñooñ dañu ñëw jox leen systématiquement ñu tànn leneen ndax 1 million lañ doon wut ba ñu dem finalement 1 million 100 mais ñu tànn ñeneen mais bu ñu doon tànn ñëpp boobu la doon gën a yàgg te nit bu nekkee ci jafe-jafe ndimbal bi dafa war a gaaw moo tax nag état yi di wut benn régime national unique ba nga xam ni bu problème amee rek ndimbal bi boo ko àndi di nga xam ñan nga koy jébbal doo nekk di tànn wala di wax nit ñi tànn leen loolu lañ doon mais ma wax leen aussi ciblage bi registre bi ñu koy def ñun ANSD moom mooy joxe taux de pauvreté bi da koy joxe ci département yëpp ne département tel moom moo ci moom tant de pourcentage taux de pauvreté moom la ñuy transformer jox ko chiffre bu ñu ko joxee chiffre ñu ne département tel yéen war ngeen dugal ci RNU war ngeen tànn nangami nit ñoo xam ne ñoo xam ne war nañ la dugal ci registre national unique bi donc communauté bi ñu mooy tànnin boobu nag mun nañ ko defar ba nga xam ni ba mu gën a ñoŋ ba nga xam ni dina nekk dans la transparence bu ñu koy def nag il faut que ñu wut xarala yu bees yi ñu teg plateforme boo xam ni dafay lépp lu dafay joxe information yi mu gën a fiable te encore lépp lu changé ci njël bi ñu mun ko dugal rapidement ba pare nag ñuy information bu santé am mu mun a dugg foofu information bu éducation am mu dugg foofu information bu bourse am mu dugg foofu donc loolu la ñuy wax ni que ci loolu la ñu jëm loolu la ñuy mbébét pour que parce que looy tabax da nga koy commencer ndànk-ndànk waaye nañu xam ni état bi def na ci jéego yu am solo yoo xam ni ñu ngi jóge forum mondial sur la protection sociale Sénégal dañ ko joxe en exemple ci pays sahéliens yi en matière de protection sociale
des cibles. kër gi di Cour des comptes bu Sénégal nag gàll nañ ci ndoddam yeneen liggéey bu weesoo rek li nga xamante ne moo di liggéey bu jëm ci wàllum juridictionnel jëm ci sanction yi nga xamante nag ñiy fute ci gestion dañ leen koy daan rek boobule cour am na yeneen liggéey yeneen li nga xamante nag ñoo ngi ko daal di lancé rek jëm ci wàllum renforcement de capacité ñeel seen waa personnel ab atelier de partage bu ñeel wàllum expérience ak échange nag dinañ ko amal ñaar fukki fan jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weerum juin jëm ci wàllum mise en œuvre bu budget programme bu Sénégal ak formulation des avis sur les rapports annuels de performance par la Cour des comptes. Abdoul Mazib Gueye bu Cour des comptes bu Sénégal la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Aline Badara Ndiaye. Sénégal dafa dugg ci benn liggéey boo xam ne depuis quelques années mooy ni nga xam ne noonu la ñuy saytoo mbiru budget bi di ko doxal ak di ko contrôler dafa am beneen fànn buñ ci dugal au lieu que ñuy jël crédit yi di ko jox ministère yi ñuy doxal dañ leen di laaj lan la ñu bëgg dab ci wàllu résultat d'abord bu ñu ko defee ba ñëpp d'accord ci ñu soog a seet lan la looloo laaj ci xaalis ñu soog leen ko jox loolu nag dafa am lu muy laaj mooy buñ ci paree ku nekk lañ la joxoon ak li nga waxoon moom nga jëloon engagement pour def ko da nga war a rendre compte maanaam produire un rapport de performance kooku mooy benn fànn bi waral tey séminaire bi ñaareel bi mooy depuis 2 ans dañu nekk en jumelage avec la Cour des comptes de France mu ñuy jàppale ci wàllu liggéey bi ndax ci wàllu woowu ci wàllu réforme bi dafa am ay lu ñu sas Cour des comptes mooy bu ñu demee ba génne rapport de performance yooyu Cour des comptes mooy ñëw xool leen ba xam ndegam rapport yi jaar na ñoom alors ñu nekkoon nag ci liggéey boobu depuis 2 ans ñu ni bon rafet na ñu taxaw pour woowaa ministère des finances ñu yeesal doxalin bi ci biir mbooloo mi pour wan leen ni naka lañ ko war a defee woo aussi ay ministères yoo xam ni sore nañ ci wàllu budget programme ngir ministères yooyu wax ñu ñoom naka lañ ko dundee yan jafe-jafe la ñu am lan mooy seen i contrainte lan lañ mën a def comme solution ñii itam rafet na Cour des comptes comme depuis 2 ans mi ngi def liggéey ci wàllu woowu mu ñëw waxtaan ak waa ministères yi neen man de nii laa gisee mbir mi ak nii ñu bëggoon aussi pour mbir mi gën a leer ñu woo suñu collègues yi nga xam ne ñoo nekk Cour des comptes de France parce que France xam ngeen ni depuis plus de 20 ans lii ñuy def nii ñoom ñu ngi koy doxal su pare Cour des comptes def na fa ay rapports yu bare ñu leen léegi da ngeen di ñëw ngeen wax ñu yéen naka ngeen ko dundee waaw boo leen ñu waxee léegi naka ngeen ko dundee bu ñu boolee yéen ni ngeen ko gisee ñun li ñu jot a constaté ak ministère yi li ñuy dund ñu seet yenn solution la ñu mën a envisager pour mën ko teg ci place table gouvernement pour processus bi ñu dugg mu nekk processus boo xam ne dafay mucc ayib. direction générale bu poste daal dina ubbi ay waxtaan rek ni ki démb ak partenaires sociaux yi rawatina ña nga xamante ne ñooy syndicat ya nekk ca boobule entreprise ngir rek ci ñeenti junne yi ña fay liggéey ca boobule entreprise 2 junne yi ak juróom-ñaar téeméeri rek ñu daal di fexeen ñu demee ca boobule entreprise li ko waral nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo jiite bees boobule entreprise du Mouhamadou Diaité moom nag amoon na ab déggoo ak ña nekkoon ca boobule centrale bu boobule boîte rek ngir ñu wàññi lu toll ci boobule lim li ko waral nag moom mi la di xam ne poste ba lu toll ci 10 milliards ak juróom-ñett ya nga xamante nag dafa jëm ci wàllum salaire te ñoom rek li ñuy am si wàllum chiffre d'affaires bokk na rek wala boog nekk na rek ci juróom-benn milliards suñu koppar ba tax lii di direction générale ba daal di amal ay proposition nag waaye tamit di leen déglu ñi nga xamante ne ñoo fare ca syndicat bi ngir ñu indil ay contre proposition ki la di Ahmadou Diouf di secrétaire général bu syndicat national des travailleurs bu poste nag daal dina rafetlu bu baax a baax woote waxtaan bu ni mel. toxu ñaxtu bi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a amal dibéer bi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin bu ñetti waxtu jotee jàpp juróom-ñaari waxtu ci ngoon doore ko ca cimetière Saint-Lazare jubali cité kër góor gi rek ngir yeewee ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci blocus ba ñu def fële ca makkaanam crédit préfet bu département bu Ndakaaru Mor Talla Tine daf ko daal di rek gàntal li tax na ko mu gàntal li ni mel wax na ko ci arrêté bi bokk na ci li nga xamante ne moo di risque de trouble à l'ordre public ak li nga xamante ni moo di entrave à la libre circulation des personnes et des biens maanaam dem beeg dikk bi rek jëm ci doomu aadama yi ak marchandise yi daf koy daal di gàllankoor.
nga xam ne président Ousmane Sonko ak Pastef ñu ngi koy dund lu bees comme nag léeg-léeg xew-xew yi dañuy bëri tegaloo ba nga xam ni mën na waral ñu fàtte yu bëri mais ku seetaan yaakaar naa film bi di nga xam ni Pastef yàgg nañ ko xoñoñal yàgg nañ ko jéem a teg coono ci lu jiitu li am na ay parti yoo xam ne sax daanaka dañ ko tëb ndax film ñëpp xam na ne dañ koy tënk 8 minutes mënoo ci def lépp mais li am solo rek mooy dafay baax nit ñi comprendre tey mën a répondre ci benn question kan mooy yore violence. li nga xam ne président Ousmane Sonko ak Pastef ñu ngi koy dund du lu bees comme nag léeg-léeg xew-xew yi dañuy bëri tegaloo ba nga xam ni mën na waral ñu fàtte yu bëri mais ku seetaan yaakaar naa film bi di nga xam ni Pastef yàgg nañ ko xoñoñal yàgg nañ ko jéem a teg coono ci lu jiitu lii am na ay parti yoo xam ne sax daanaka dañ ko tëb ndax film ñëpp xam na ne dañ koy tënk 8 minutes mënoo ci def lépp mais li am solo rek mooy dafay baax nit ñi comprendre tey mën a répondre ci benn question kan mooy yore violence ak kan lañuy violenter yaakaar naa ne ku seetaan lii di nga xam ne kenn ci àdduna musul gis Pastef jóg attaqué benn convoi benn responsable parti politique wala kenn koo xamante ne nii tey ràññee nañ ko ñu ne Pastef dafa jóg attaqué ko wala dara mësul am wala benn responsable Pastef dafa jóg teg naka su dul noonu ci kenn koo xamante ne nii responsable de l'autre côté la. loolu nag li muy wane ne rek xëy na dinañ ñu jéem a dëkkal fu ñu dëkkul waaye li am solo mooy tey wedd gis bokku ci li leer mooy Pastef moom lañ teg coono mbokk yi lii yëpp nag président Ousmane Sonko da ko dëxañ ci livre boo xam ne da ko jagleel balaa kenn sénégalais yi parce que comme ni mu ko yàgg a waxee ginnaaw yàlla ak yonente bi peuple bi la jox boppam donc askan bi mooy kiirlaayam lépp loo xam ne aussi ci xeex bi ñu sumb mu ngi ko ciy daj wala Pastef mu ngi ko ciy daj askan wi jar na ko moo tax suy bind askan wi lay njëkk a xalaat. taskatu xibaar yi di Serigne Saliou Gueye bu Sen TV ak Pape Ndiaye bu Walfadjri ñoom nag am nañ ab bàyyi ba négandiku ni ki démb waaye nag dañ leen a placé sous contrôle judiciaire di Serigne Saliou Gueye nag am na lu toll benn weer ca kaso ba li ñu ko doon topp rek mooy outrage à magistrat ak li nga xamante nag moo di usurpation de métier de journaliste maanaam di liggéeyu taskatu xibaar to amu ci rek ab dogal ak complicité yooyu les faits ki nga xamante nag moo di Pape Ndiaye ca wet ga ñaari fan ci weeru mars atum 2023 ba léegi mu ngi ca kaso ba bokk na ci liñ koy topp nag di outrage à magistrat ak rek biral ay xibaar yi nga xamante nag wërul ñi leen nag ginnaaw bi ñu leen bàyyee ab bàyyi ba ndëkkandiku dañ leen a tere rek ñu génn ci dëkk bi ñu ab autorisation bokk na ci tamit liñ leen aaye ñu wax ci lenn la nga xamante ne bokk na ci liñ leen di toppee coordination des associations de presse nag daal dinañu rafetlu bu baax a baax bàyyi bi nga xamante nag bàyyi nañ ko ci seen ay naataango ñi leen nag di rafetlu bu baax a baax taxawaay ki nga xamante ne moo di médiateur de la république Demba Kandji ci li nga xamante nag def na ko ay jéego ngir ñu bàyyi seen ay naataango yooyu la ñoom ñi le sax di waa CAP daal dinañu bàyyi rek lépp la nga xamante ne ab xeex la ñu fas yéene ko amal fan yi ñu dëgmal yu ci mel ni journée sans presse bi ñu waroon a amal ni ki ajuma bi ñu dëgmal. dialogue national bi nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko woon sàkku rek mu ngi wéy ni ki démb nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ca liggéeyu commission économique ak sociale amaloon nañu ab ndaje de restitution ci fukki recommandation yi nag bile commission mu ngi ñaan rek ñu daal di koy amal ci anam yu mu gën a muccee ayib bëy di añ mooy njiitalu commission économique ak sociale ba àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. ñi fi doon daje si suñu biir commission économie et sociale bi nga xam ne maa ko présidé si mbirum dialogue national bi président bi woote dénk ko président Moustapha Niass donc ñun suñu commission dafa nekk liggéey boo xam ne dañ ko tàmmali woon yàgg na depuis 2019 ba 2020 Covid ñëwoon ñi taxawal ko léegi ñi reprendre liggéey bi fukki fan yi passé commission yaa ngi doon taxaw di si liggéey
mu mel ni kat ñëpp ñu fi ñëwoon dañu ne commission bi ñu yore maanaam mu ngi traité li nga xam ne moo soxal moo nekk intérêt sénégalais yi parce que dafay wax mbirum économie wax mbirum social wax wax mbirum jeunesse wax mbirum santé wax mbirum koom-koom wax mbirum emploi yooyu yëpp wax mbirum religion wax mbirum presse wax mbirum sport loolu yëpp ñu ko doon waxtaanee tey nag ñu pare woon liggéey yi nga xam ne commission yooyu ñoo ngi ko doon liggéey ñu ñëw di ko partager ak commission bu gën a rëy bi ñu adopté rapport yëpp ñu ko war ko finaliser yónnee ko dialogue national tey loolu moo nekkoon suñuy réunion tey ma si profité di gërëm ñi nga xam ne ñëpp dañu ñëw def si liggéey bu bëri bàyyi son kenn fayu fi kenn joxul kenn dërëm mais ñoom ñëpp dañuy ñëw pendant lu mot fukki fan mobiliser liggéeyal Sénégal léegi jël liggéey boobu ñu koy yónnee nag kilifa ñi ko santoon. enfin li ñu ci doon séntu mooy jël xalaatu loo xam ne mooy askan ki li ñuy xalaat ku nekk si li ngay yëngu ñu jël ko ku nekk si li ngay yëngu yaa gën a xam loo bëgg maanaam recommandation yooyu ñu déglu ñoo ñëpp ku nekk wax li ngay wax ñu consigné ko yónnee ko léegi nag ñu am yaakaar si li ñu bind yónnee ko autorités yi nga xam ne ñoo ubbi dialogue bi ñu mun ko appliquer mu nekk njëriñ Sénégalais yi. ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari junne yu teg juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn ndongo rek ñoo sëgg niki tey ci suba gi door examen ya nga xamante nag ngir am seen ab lijaasa bu njëkk fii ci réew bu Sénégal yooyu leen ndongo nag ci junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti centre rek lañ leen daal di séddale tukaay yëpp nag li di direction des examens et concours daal dina ko jël rek ànd ci ak gouverneur yu nekk ci région yi niki ëllëg nag la ñuy jeexal yooyu les examens yaatal ak Ibrahima Mansali. examen école primaire yi di CFEE niki suba alarba ñaari fukki fan ak benn jàpp ñaari fukki fan ak ñaar ci weer juin bi lañ koy amal fii ci Sénégal ak sénégalais yi fare ci Gambie ak Guinée Bissau ginnaaw baccalauréat technique bi nga xamante ne semaine yële ñu Guinée organisé woon nañ ko élèves yi nga xamante ne ñoo war a def yooyu les examen ñu ngi toll 297 621 candidats ci lim boobule sax jigéen yi ñu ngi toll 169 021 ba tey ci candidat yooyu lee sax bokk na ci ñeenti fukk ak juróom ñaari silmaxa bu ñu sukkandikoo ci ministère de l'éducation nationale candidat yu ren yi ñoo gën a bëri yu daawee ci lu tollu 1226 candidats ba tey ministère bi ñu denk wàllum njàngale mi du ñu xam ne ni kat examen yooyu lee sax war nañ ko def ci 11 904 salles de classe chef de centre yi ñu ngi toll 1938 adjoint au chef de centre yi ñu ngi toll 1938 lim surveillant yi nag ñu ngi toll 23 808 ak secrétaires yi ñu ngi toll 9690 direction des examens et concours di dikkaat solos bi nga xamante ne teg nañ ko ren ji ngir ñu mën a am benn dispositif particulier ci ñi nga xamante ne ñooy silmaxaay ci wàllu méthode Braille ngir ñu mën a def examen yi mucc ayib. ci waajtaayu tabaski bi nag nëgë ni daaw buñ ko xayma ak ren rek fu ñu toll am nañ ab déficit bu toll ci fanweer ak juróom-ñetti junne ci ay xar rek bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xamante nag àdduna niki démb di Samba Ndiobène Ka moom nag mi ngi xam ne li waral boobu la mbir bokk na ci jàppante yi fi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weeru juin bi ñu nekk waaye nag mu ngi dalal xelu askan wi ci li des ci fii ak tabaski moom mi lee daan àddu démb fële ca primature moo jëwriñ ñu dénk wàllum développement communautaire ak solidarité nationale bu équité sociale ak territoriale Samba Ndiobène Ka ñu teewlu ko. J-11 c'est-à-dire en date du 18. bi tabaski desee fukki fan ak benn maanaam fukki fan ak juróom-ñett ci weerum juin wàññi nañ lu ëpp juróom-ñett fukk ak ñeenti junne yu tegal ñaar téeméer ci ay xar ci diwaan bu Ndakaaru ñu ko méngalee ak daaw heure bi nga xamante nag ñu ngi toll woon ci téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay junne xar rek nañu wàññeeku toll ci fanweer ak juróom-ñetti junne ci ay xar kon mën nañu wax ne xar manqué na fii ci diwaan bu Ndakaaru li ko waral nag bokk na ci jàppante yi fi amoon ci ndorteeru weerum juin bi ndax éleveurs yi ñoom seen xel dal woon comme ni xelu sénégalais yëpp ñàkk dale woon waaye tamit xam ngeen ne Ndakaaru bi fi éleveurs yi di teel a ñëw
day metti ci ñoom moo tax dañuy xaar ba tabaski gën a jege si maanaam bu desee ay juróomi fan ak yooyu. ci loolu nag état bi amal na lu toll ci fanweer ak juróom-benn bërëb fii ci Ndakaaru ya nga xamante ne dañ fay jaayee ay xar loolu nag bërëb yu officiel la waaye tamit yeneen bërëb am na. bu weesoo wàllum kaaraange gi nga xamante nag wax naa ko léegi liggéeyu BRT tamit am na ci wàll waaye lépp dinañ fexe ba mu yemb ku soxla xar rek mën ko am fii ci diwaan bu Ndakaaru. Que les gens pourront quand même utiliser des stratégies appropriées pour arriver à cela. ca bile feetu tabaski la ñuy desandi ba léegi lu des benn ayu bés rek moo des ñu amal boobule feet waaye nag gis am xar mu doy fii ci Ndakaaru jafe na lool wala sax boo ko gisee njëgg moom seer na ba jéggi dayoo. li ko waral nag bu ñu sukkandikoo ca nekk ca daral ya bokk na ci wàllum ñàkkum kaaraange ak li nga xamante ne moo di seeraayu li ñuy xar yi di dundee. reportage Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr. fileeg fukki fan ñu jëm ci tabaski bi borom kër yi ñu ngi rëj-rëjloo ba tey ci li leen gën a yitteel muy jëndum xar fii ci Yoff éleveurs yi dañuy faral di jànkuwanteeg ay jafe-jafe. jafe-jafe yi moom foo ko takk weesu na ko ku yaru xar si xam nga ne ren affaire dafa métti xonde bi dafa seer lépp seer surtout boo ñëwee sur le terrain fii day gën a métti ne chaque jour boo yoree yenn nombre de têtes yi foo nga ut ndox di nga jënd chaque jour 2 bërigo ndox bërigo yi ñoo la koy jaayee presque ñoo la koy jaayee 1000 francs 2 bërigo yi 2000 la boo fi nekkee 30 jours di nga fere ndox 60 000 bokkul ak aliment bétail bi nag aliment bi dépassé bi doon jar 9 000 10 000 dem na léegi ba 16 000 17 000 muy koraayu Mali bi. parparloo bi am ci tabaski bi ak jafe-jafe yi éleveurs yi nekkee tax na ba autorité yi bàyyi lu bëri maanaam jéggale lu mel ni gaar yoon yi ak seeni gétt fii ci capitale bi. ji parce que terrain bi instant bi gis ngeen affiche bi waa quartier bi ak waa maire bi dañ signé partenariat dañ ko war a def dañ ko war a clôturer def ko terrain gis nga dañ koy gazonné ak yëpp kon donc d'ici quelque temps bu ñu commencé travaux yi dootuñ ko ji te li mu toll nii amatul Yoff. espace amatul Dakar quoi li bi nga defee stade fu ñu jëm xam nga de stade baax na ne tamit ñuy sportif yi bari nañu fex yëpp mais war nañu def espace boo xam ne pour éleveur la léegi effectivement bi ñu ñëpp ñu koy soxla mais ki jënd xar bëgg na fu mu jënd jee xar ki jaay xar bëgg na fu mu jaay xar kon nañ soxlaal loolu quoi mais gars yi dañuy jaay def seen poche. tabaski di xew-xewu diine bu am solo dinañ ko faral di féete at bu nekk ak ay waajtaay yu wute ñii di yëngu ci yarum xar ñu ngi sàkku ci gouvernement bi mu taxawu seen secteur bi. li ñuy lancé mooy wax dëgg yàlla ñu am ministre tutelle boo xamante ne dañuy saytu day jege éleveurs yi day xam seen problème te day bu ñu sañoon mu nekk éleveur parce que bu nekkee éleveur dina xam éleveurs yi lan la ñuy jànkonteel. ñuy liggéey ni pour Sénégal la lu pour ñun kese bu ñu amoon espace boo xam ne fii bande verte bi yaatu na fii si ginnaaw fii ay terrain yu bari la bu ñu daggoon benn hectare bu yaatu ne fii kat pour éleveur la kuy am nag boo yar nga dem yar ko foofu fay boobaa day indi si économie. fileeg ay fan ñu jëm ci feetu tabaski bi ñu jàpp xamis yemoog 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru juin bi premier ministre bi di Amadou Ba am na mbégte lool ci jënd mi ak jaayum xar mi ci réew mi ginnaaw bi mu ci defee ay jéego yu am solo ci ayu bés bi lu tolloog 475 604 têtes ci ay xar moom lañ jot a recensé fii ci biir réew mi mu nekk lim bu ëpp li amoon daaw lu toll ci 18 664 têtes lu tolloog 58 857 lañ jot a nemmeeku fii ci région bu Dakar mu nekk lu néew lool par rapport ak daaw. atum ren nag jullit yi nekk ci réew bu Sénégal ñaari tabaski la ñu nar a amal nag li ko waral commission nationale de concertation bu croissant lunaire ak coordination des musulmans du Sénégal dëppoowuñu benn yoon ci bés bi nga xamante nag ci la weer bi feeñee. askan wi moom ci seen côté yéen a njàbb ci lu ni mel ñoom nag ñu ngi ñaax rek kilifa diine yi ngir ñu jóg ca boobule mbir ñi dakkal ko ci réew bu Sénégal. Astou Balde ak Emmanuel Sall dox nañ daje si ak ñenn ci ñoom ñu teewlu. commission buy saytu weer wi ak coordination des musulmans du Sénégal seen ñaari communiqué yu fësal lii di bésu julli tabaski jur na ab lënt ci bés bi nga xamante ne moom la ñu war a julli benn bi di wax 28 juin beneen bi di fësal 29 juin. ay jullit bokkandoo benn borom bu ñu gëm bokkandoo benn yonente bu ñu gëm bokk benn penk bu ñuy jublu. bu ñuy jaamu seen borom buñ waree aj ñoom ñëpp ñu àndandoo dem Màkka
ñu ñëw ba si war a def tabaski mu am oote suñu biir loolu nekk na jëf joo xam ne waroon naa mën a ñàkk. diine islam ndëgër laayam a ngi sokkeekoo ci téere alxuraan ak sunna su Muhammad waaye fii ci Sénégal tarixa yi bokk na ci éducation de base ci yenn ci ay famille te di participer ci yenn dogalin yu jukkeekoo ci këru diine yi. bii nag am na ñoo xam ne Sénégal dafa am ñaari position yu fi am ñii dañ ne seen gis ñoom Sénégal rek moo leen yitteel faneen fu dul Sénégal duñ ko toppatoo duñ ko faale. ñii ne nag comme te ay jullit lañ benn kaaba moo am benn penk moo am benn diine moo am fépp fu weer feeñe ci àddina bi rek dañ ci ànda jëfalante ak ñoom loolu moo wax ni moo feeñ Sénégal ñaari kuréel yooyu ñii dañ gëm ne Sénégal la ñuy yem ñii gëm ne ñoom seen mbir international lañ ay jullit lañ. mais da ngay gis kii ñëw diw laay déglu kii ñëw ni diw laay déglu non non loolu du diine. loolu du diine dañuy tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci tënku bàyyi li kii laay déglu kii laay non non. téere alxuraan bi tënk na lépp ci lu soxal julli tabaski waaye ba tey réewum Sénégal a ngi am ab ñàkk juboo ci lu soxal lii du julleendoo benn fan. waaw mais man daal li ma gënaloon mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq mbir mi sa ñun ñëpp la sax ndax ay jullit lañu ñoo ko seqandoo mais ñi nga xamante ni ñoom la fi yàlla jiital. ñuy guide religieux yi ak commission yeeg yooyu bu fekkente ni l'islam rek moo leen ñor bu fekkente ni diine rek moo leen ñor tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ay jullit lañu war nañu mën a toog waxtaan. buñ sañoon ñëpp nañu yëkkandinoo di tegandoo waaye ndek comme te am nañu jàppe ga nattu la sa des rek mooy ñu jéem a xool nu ñuy taxawee ni ñuy waxtaane waate suñu biir. ñu koy féete ginnaaw ñaari weer ak fukki fan après Korité tabaski Eidil Kébir ci arab di fàttali nangu ak gëm yàlla gu yonent yàlla Ibrahima amoon ci kanamu boromam ginnaaw bu mu ko digalee mu sacrifier doomam bii di yonent yàlla Ismaël. xibaaru tàggat yaram ñeenti bal ci ñaar rek la Sénégal daal di dóor équipe bu Brésil ca max xaritoo bi ñu doon amal niki démb fële ca stade José Alvalade ca Lisbonne ca Portugal. gaynde yu Sénégal nag wone beneen xarkaram ginnaaw bi ñu amalee ci gaaw bi seen jongante ak Bénin ñoom ñi la nag dañoo dóor équipe bu Seleção bi nga xamante nag moo gën a am ay titre ci àdduna bi yaatal yi ak Ibrahima Mansali. mu doon victoire bu prestige ci taarixu football africain rawatina fii ci Sénégal gaynde yu Sénégal daal di duma yi metti lii di brésilien yi ñeenti bal ci ñaar ci match amical bi ñu doon amal fale ca stade José Alvalade bu Lisbonne fale ca Portugal li ko dalee atum 1960 jàpp 2023 ñeenti fukk ak benn match la Brésil daal di jongante ak 15 équipes africaines te si jongante yooyu la sax Afrique daal di am fanweer ak juróom défaite mu nekkoon jongante bu am solo lool ci gaynde yu Sénégal ci ndorteel match bi la sax daanaka brésilien ñoo daal di door attaque yi bu ñu doxalee ba fukk ak benn minute ci noonee la Paqueta daal di dugal but bu njëkk bu Brésil daanaka domination boobu la sax yàggul dara ci 22e minute Habib Diallo daal di égaliser un but partout ci mi-temps bi ginnaaw bu ñu jógee ci vestiaire bi gaynde yu Sénégal daal di commencé di multiplier lii di attaque yi ak pressing haut joueur brésilien bi lee di Marquinhos daal di dugal contre-camp ci 52e minute ñetti simili lañ si daal di teg Sadio Mané daal di dugal ñetteelu but bu Sénégal joueur brésilien boobu lee sax mi nga xamante ne moo dugal but contre-camp moo daal di dugal lii di deuxième but bu Brésil ci temps additionnel attaquant sénégalais bi lee di Nicolas Jackson daal di amorcer benn attaque ci biir surface de réparation bi la gardien brésilien bi lee di Henderson daal di koy faussé arbitre bi daal di désigner lii di point penalty bi Sadio Mané daal di koy transformé ci 97e minute yaakaari brésilien yi daal di tas Sadio Mané daal di inscrire lii di doublé ci boobule jongante mu nekk itam fanweer ak juróom ñaareelu but bu Sadio Mané ci sélection bu Sénégal score final bi 4-2 ci fàttali équipe bu Brésil bi daanaka géej na encaissé but bu toll noonu te boobu sax bu muy am ci coupe du monde 2014 équipe nationale bu Sénégal daal di nekk premier pays africain di dugal ñeenti but ci camp brésilien yi.
Ibrahima Mansali bi lay jongante jeexee nag kiy tàggat gaynde yu Sénégal yi di Aliou Cissé moom nag wane na mbégteem bu baax a baax ci xarkanam bi nga xamante nag ay ndawam moom la ñu wane ñu teewlu kàddu yi Aliou Cissé ci micro fédération sénégalaise bu football. On est très satisfait, très fier de cette grosse performance comme vous le dites. Mais j'ai envie de dire ça fait maintenant 10 jours. mbégte mu rëy la am ci gaynde yi ginnaaw seen grosse performance bi nga xamante ne def nañ ko niki tey daanaka fukki fan a ngi ni ñu ngi ci regroupement bi liggéey nañ ci lu bëri ci wàllum stratégie ci phase de jeu satisfaction bu rëy la daal di am ci prestation xale yi dëgg la match la boo xamante ne métti woon na trop comme ni ngeen ko gisee ci fin de saison bi la ñu nekk te physiquement joueurs yi ñu bëri dañoo amoon problème ci wàllum physique bi wante nag def nañu seen kentulaay kattan ngir ñu mën a am ndam ci kanam Brésil su ko defee sénégalais yi dinañ kontaan loolu nag lañ ci daan ut te am nañ ko dëgg la gagné nañu Brésil c'est vrai wante nag ci match amical loolu nag ba mu tax ñu mën a affolé wu joueurs yi wane nañu seen caractère seen fulla ak fayda gis ngeen ko sax ginnaaw bi nga xamante ne brésiliens yi dañu mëne woon comme ni ngeen ko gisee ci lu jëm côté possession bi ñoom ñoo ko yoroon wante nag ñun tamit dañu daal di def suñu stratégie te stratégie bi boobu noonu nag gis ngeen xale yi dañ ko appliqué mu doon performance bu rëy ci wàllum tactique bi laata jongante bi sama njaxare bi moo nekkoon ci wàllum physique bi comme ñun ñëpp gis nañ ko ci fin de saison bi la ñu nekk joueurs yi dañuy am problème physique te du ñun kese même brésiliens yi sax ñoom problème boobu la ñu amoon ndaxte joueur bi nga xamante ne pratiquement def na 70 matchs ci saison bi kooku nag du yomb pour nga mun kaa récupérer daanaka sélectionneur yi yëpp ci problème boobu la ñuy jànkonteel léegi nag discours moo ci ëpp solo pour nga mun a leen galvaniser fi mu toll nii daanaka regretté wuma dara ci li nga xamante ne door nañu suñu regroupement bi depuis le 7 bi ñu génn. Pour jouer pour le pays. Et c'est vrai que l'aspect athlétique était très important, mais aujourd'hui, je crois que je ne regrette pas d'avoir convoqué nos joueurs depuis le 7 juin. Ça nous a permis aujourd'hui d'être très prêts physiquement. bu ñu waxee ci xibaaru biir réew dañuy dem fële ca biti réew xibaar yi nag ki ñu ko jàngatal di suñu ndaw di Astou Baldé. gouvernement bu Mali moo porté plainte kuréel gii di MINUSMA te bokk ci kuréelu Nations Unies guy def ay jéego ngir jàmm mën a dellu ci réewu Mali lu waral plainte boobee bokk na ci espionnage bi nga xamante ne MINUSMA def na ko ci seenu réew ak it tamit bataaxalu Haut Commissariat aux droits de l'homme bu mu fësal te di duutu baaraamu tuuma armée nationale bi ak yenn ci ay combattants étrangers ci faatu bu bakkanu juróomi téeméeri civil sa gox bii di ci ab jàmmaarloo ak jihadiste yi looloo waral sax procureur général bu Bamako bind ab bataaxal ci altine gi ñu weesu ngir procureur de la république bu pôle judiciaire spécialisé ci xeex lii di terrorisme ak criminalité transnationale gën a fullaal lii di plainte bu mu def kuréel bii di MINUSMA ndaxte état bu Mali jàpp na ne lii ab tooñ la ak i tuuma yu teguwul fenn. Jean-Yves Le Drian nekkoon ancien ministre de l'Europe nekkoon it tamit ministre des affaires étrangères moom la njiitum réewum France yónni ngir mu teew tey sa Liban tukkib nemmeeku ñaari fan bu Jean-Yves Le Drian bokk na ci amal ay waxtaan yu yaatu ngir am ay buntu yuy tax jàmm ñëwaat sa réewum Liban ndaxte ci jamono ji réewum Liban amutu président ni gouvernement depuis weeru octobre ba léegi mu nekk situation bu doy waar ndaxte ñoo ngi dund crise économie bu tar ba jéggi dayoo. ci njeexindalu ñaareelu fanu tournée ak tasem ak donateuru parti démocrate bu Californie la njiitu boppu réewum États-Unis Joe Biden jël tuuma bii di dictateur jëmale ko ci Xi Jinping njiitub réewu Chine
mu doon kàddu gu métti gi nga xamante ne askanub Chine ñoo ngi koy naqarlu looloo waral sax porte-parole Chine di Mao Ning def ab conférence de presse ngir wax rek ni que kàddu yooyu moo ko tuddee provocation politique te xamal Joe Biden rek ni que lu mu wax Xi Jinping ni dictateur la du benn dëgg it kàddu yooyee bokkut ci tëralinu lii di diplomatie te it Joe Biden dafa manqué respect réewum Chine waaye Joe Biden lu mu yëgle rek mooy lu naqari Xi Jinping bokk na ci lu mu daaneel ballon espion Chine bu doon doxantu ci jawwu Amérique bi. boobule élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène waaye laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku ci yéen wasalaam.